nit li koy tax a doon góor wala li koy tax di góorgóorlu mooy noon ak soppe. wallaay ndeysaan. waaw ndax foo am soppe xam ni noona nga ca wet ga. dana la yokk tax a góorgóorlu kon loolu itam mënta ñàkk ni nga ko waxee jéey yal na yàlla doolu def taw feex. amiin yaa rabbi. macha allah su ko defee rek xanaa ni ñu def rek mooy tey moom dama bëggoon ñu am fu nu tàmbalee. waaye tàmbalee ko ci kër yi. ndax dama bëgg ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy. borom kër. gu bëgg ak njabootam bennoo. mu yilif leen. ñëpp tënku ci siraatal mustaqim. kookee naka la mën a def ba am loolu ci biir njabootam tey ji. loolu de certain. Fatiha am na ay mim. alxeekum am na ay mim. gis nga mim yooyu. ku ci nekk. daara sa waa kër du nu ko yëngal. boo ci fatee sa waa kër boo leen ci fatee. benn problème doom. benn waxuma la de. benn problème doom. comme ni naan la rek tabat yaddaa ñaar fukki baat la rek. nin la alxeekumu fukki mim la ak ñett la rek. la naan la fatiha nangami mim la rek ci gàttal. waaw xeraatkat yi toujours rek tubaarkàlla ay gis nga yooyee noonu. boo ci dugalee li nga ci dugal bu la neexee sax demaatal ba ci waxtu si moo bi hablillahi jami'an joojee. am na yoo fay jëlee am yoo fa ubbi ba ñu dugal ko fa. njaboot googu téeméeri at. ñeent fukki at nga ne ci kaw suuf ak nga ne ci biir suuf. du nu dellu gannaaw. doo leen dégg ca lu ñaaw. du nu xiiroo du nu ŋaayoo am na kër yoo xam ne ni am na nu jàmm waaye ba borom kër ga dëddoo la jàmm jeex. ñoo koy sax mujj xañ aljanaam faf ndax daanu ko waxal lu mu waxut baa nu defal ko lu mu defut baa mu dencoon wax joo xam ne ci sutura yàlla la ko waxoon mujj feeñ.